asalaamaaleykum Sénégal maa leen di nuyu ka si nekk rek ma di la jox sa wàccuwaay gars yi xaw ma ndax li ma leen a waaj wax ni seetlu neen ko waa boor bale temps yi dañoo tiit ba faaka nettal gu weesu nag barka alxuraan dañoo tiit barka yaa Rasuulullaahi fu mu nekk nii dañoo tiit moo tax nañu moytu dugg seen jeu. Encore une fois ma dellu di leen xamal gars yi barka alxuraanu karim les gens là wallahi képp kaa xamante ne rek sa loxo dugg na si walla sa xam-xam dugg na si pour lan pour jéem a liquider comme ni ma ko tàmmee waxee liquider bu mën a liquider nag mooy fexe daal ba sa waay daal comme ñoom niñ ko defee nii rek ñoom pour ñoom def nañ li ñoo def ba toog ak billaay bu ngeen xamoon li si kanam gis ngeen bakkan yi faatu nii si affaire bi bakkan ba si nekk rek képp ka bokk si yéen bokkoon si mbir mi si complot bi bu mbir mi ñëwee dinaa rëccu naa doon juddoo ba la nekk ci gouvernement bi